asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal wax di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen ak saadatu daarayni mbokk yi tey dañoo ñëwaat ak yéen ci gént ngoo xam ne moom it bari na ñu ko nit ñi di laaj ndax dafa bari li muy dëkk ci seen gént te xam nga ni gént gu nekk am na lu muy tegtale am na lu muy junju am na leetar buñ la yónnee nga war koo jàng gént nag def yaramu neen bokk na ci lii ñëw lu bare bare ci gént nit ñi maanaam def yaramu neen comme ni la sa yaay jure ñu baal ma ci kàddu gi mooy taati neen kon bu ñu waxee yaramu neen rek loolu lañ ci jublu loolu nag ñaari xam nga ni bu ko nit defee kersa la ndax nit fu mu toll day nëbb awraam ndax kersa lay am nit ñi di ko gis moo tax ñaare bu ko nit defee ci gént mag ñi dañ ko firee kersa am kersa nag bu ndee tawat dugg na lu mel ni feebar ndax feebar daanaka moo ko wuñi awra ñoo yam moo tax mag ñi dañ ko firee feebar dina firi tamit naqar lu bare bari kon ñaari bu ko borom ndoom ak tànk génte moom it am na lu muy firndeel bu dee ku nekk ci néegub sëy wala kuy les saxaar sëy gént ko bu dee kuy xëccoo dara ne tribunal wala marché bu muy bëgg a jot wala sax koo xam ne day faral di def istighfar lu bari gént ko wala sax nga géntal ko ku nekk barsàq wala léeg-léeg ngay gis lu bare bari ay nit yu def yaramu neen maanaam yu def taati neen seen awra di feeñ dara waru leen wala sax kuy def commerce gént ko ca palaasam yooyu yëpp am na ay tegtal ak ay junju bu dee koo xam ne day xëccoo ndomb ak tànk maanaam kuy wut palaas ak pal gu mën a doon gént def yaramu neen loolu da koy ñàkk bu dee ku am ndomb ak tànk maanaam koo xam ne dafa ne ci palaas ba pare gént def ko ca palaas ba maanaam def yaramu neen comme ni ko yaayam jure woon loolu it ak folli ko lay tegtale ay jafe-jafe lay tegtale foofa yu muy am bu dee ku nekk ci buumuk sëy rawatina mu am ak partenaire am ay juyaloo gént def yaramu neen ay awraam di feeñ ci biir nit ñi mu koy nëbbu loolu ñaari dina junju ak tàggoo maanaam dana junju sëy bu tas bu fekkoon na koo xam ne nag day di saxaar lu mel ne sëy mu gént def yaramu neen comme ni ko yaayam jure wala kamay di saxaar loolu nag ñaare mu bañ caa dugg moo gën bu fekkee nag koo xam ne daa sol yére am ku ñëw summi ko maanaam futti ko ba mu set comme ni ko yaayam jure woon loolu day junj ak folliku bu dee borom place day firi ak ñàkk day firi sutura su xaweeku nga seetlu na nag koo xam ne day faral di def listixfaar lu bare bari léeg-léeg jéggal suñ borom mën na koy wane nga mel ni la sa yaay jure woon
comme niñ koy waxee ci xajjul mabruur nga xam ne dangay beesaat mel ni la sa yaay jure woon ak ci yenn jëf yi. kon léeg-léeg loolu mën nañ la koy junju nga def maanaa taati neen ci biir nit ñi, waaye nag ñaareel lu mel noonu lu ci gën a bari soo ko géntee doo nekk di nëbbutu wala nga yam kersa. loolu dana junj ak njéggal ci ki nga xam ne day def li saxaar lu bare bari te mooy set ci bàkkaar ka yawmin waladatu ummu ni ko wolof di junje comme ni la sa yaay jure woon, te loolu mooy set ci bàkkaar. bu dee ku nekk barsax nag nga gént gis ko mu def yaramu neen ci biir ñam fa nekkal, loolu ak tumuranke la. ku yittewoo ñaan la, ku yittewoo fidaawu la, ku yittewoo ay sarax la. bu dee da ngay faral di gént nag ay nit yu bari yuy def taati neen, yooyu rab a koy def. lu mel noonu rab moo koy def, wala ngay gént ñuy foye sa awra wala xel yu deme noonu loolu mbirum rab la. am na nag ñaari lu mat a seetlu mooy, te bari na luñ ko takk, bu fekkee ko xam ne daa nekk ci jafe-jafe la wala ko ne ci jafe-jafe ngay koy ñaanal ngir loola tegg ko, nga gént gis pëyub jigéen mooy awra jigéen. xam nga arab alfarju la koy tudde, mooy pëyub jigéen, te mu jóge ci al ifraj, moo tax ñaare mën nay junju jafe-jafe yu tegg ko, jaxle guy deñ. ba ci sax ki nga xam ne day faral di liggéey latif lu bare bare yenn lim yi day seetlu ci géntam ñaare lu mel noonu dana koy diggal lu bari. loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax. bu fekkee da nga gis kër goo xam ne nag ñëpp dañoo def taati neen, maanaam yaramu neen, dara waru leen, loolu naqar mu fay am la wala muy xew naqar. bu dee borom palaas nag dafa gént ca palaasam def yaramu neen, am kersa, maanaam awraam di feeñ, loolu lay ak ñàkk la gum fay am. bu dee commerce bi bu deful nànk dana ca daanu, wala ay bor yu bari gëtam ko. su dee borom ndomb ak tànk ak bu mu mën a doon gént def ko ci biroom, loolu it ak faliko la, wala ay jafe-jafe yu metti yu fay am. yi daal mbokk yi ay takk-takk la yu am solo ci lu mel noonu. gént def yaramu neen am na ci ñoo xam ne feebar lay doon ci ñoom, ñaare buñ ko géntee gis def ko, wala naqar wala kersa ci lu ëpp. kon mbokk yi ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.